أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنفرد بالبقاء والدوام. أحمده حمد من قال ربي الله ثم استقام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، القائل في محكم تنزيله: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تاج حقائق أنوارك الذاتية وسر أسرار تجلياتك القدسية، من تفجرت منه ينابيع الحكم الإلهية والمعارف اللدنية، وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين. ورضي الله عن القطب المكتوم والبرزخ المختوم العارف الرباني والغوث الصمداني، سيدي وشيخي أبي العباس أحمد بن محمد الحسني الفاطمي التجاني، وعن جميع خلفائه وأهل طريقته، ورضا الله عن جميع المؤمنين. تبارك الله. بقي سن بوك سن خريج سن صب Cheikh Ahmed Tidiane Ndaw dellu si na fas yéene waxtaan ak yéen. tey nag ñu bëgg a waxtaan ak yéen ci azakay muurum koor. tabarakallahu. ku ne xam na ne koor li muy am solo, yàlla wax ne as-sawmu lii wa ana ajzi bi. koor maa ko moom te maa koy fay. soo joxewul azakay muurum koor sa koor du yegg ci yàlla. te képp koo xam ne sa koor yeggul ci yàlla ëllëg yowmal xiyaam li wér mooy mën ngaa bañ a mucc ci safara. ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne as-sawmu junna, maanaam koor dafay yiir ki ko def ba du dugg safara. kon mën nga jàpp ne képp kuy woor mucc nga ci safara, sori nga safara, doo dugg mukk safara. waaye képp kuy sàggane weeru koor du ko woor, jàppal ne kooku nitu safara la, ndax ñàkk a woor màndarga la ci màndargay texee di. te itam nag nit ki lépp lu muy defal yàlla ci loxo malaaka yi lay jaar, muy julli, muy aj, muy jàngal Qur'an, muy zikar, dossier yooyu yépp malaaka yi ñoo ko garde, bu ëllëgee ñoo la koy fay. su ci àq waree génn ñoo ko ciy génne. ndax nit ki mën na def lu baax versé ko ci compte moroomam ci kaw bu téewul làmmiñam ci deram. su dee ne julli nga ci jàkka ji waaye bi nga génnee ŋàbb nga sa làmmiñ jëw sa nawle, sa julli googu dañ koy versé ci compte. yamal xiyam doo ko gis ndax malaaka yi dañ koy def ci compte ki nga jëw. moo tax ñu ne kiy jëw bu amoon xel ay waajuram lay jëw ndax dolli seen tiyaaba. ndax képp koy jëw yaa ngi dolli tiyaabaam, képp koy jëw yaa ngi yokk alalam yowmal xiyam. ni ki noonu képp koo xam ne ameel nga ko xaq, moo xam xaqu ganale la, moo xam xaqu dëkkandoo la, moo xam xaqu mbokk la, bu mu ci xaq yi. soo ko amalee sa mbokk jullit yowmal xiyaam dañu koy fayeeku ci jëf yi nga xamante ni mu ngi ci loxo malaaka yi. amma koor gi nga doon woor nag duñ ko ci fayeeku, ndax koor gi nekkul ci loxo malaaka yi, mu ngi ci loxo yàlla.
soo demee ba deseetuloo dara nga dugg ci ñi Laxdari wax ne am na ñoo xam ne seen dund sànku na ëllëg yowmal xiyaam ndax lanu jaamu woon yàlla yépp dañ ko fayee ay bor moo tax mu ne seen dund sànku na ci lu dul tabarakallahu ñàkk topp yàlla aha kay doon nañ topp yàlla wante nag téewuñu woon seen làmmiñ ba pare itam dañoo ñeme woon ay xaq ci seen digganteeg seeni dëkkandoo ci seen digganteeg seeni nawle ci seeni jëflante moom la Laxdari wax ne alladina daat acmaaruhum fi gayri taacatillah mu ne fa yaa xasratahum wa yaa tuula bukaa'ihim ñooñu daañu jooy jooy yu yàgg ndax la ñu yaakaaroon amul dañoo yaakaaroon ne seen julli yooyu ñoo ko moom waaye bi ñuy ñëwee yowmal xiyaam gis ne malaaka yi dañ ko versé ci compte ña ñu doon jëw ak ña ñu yore loon ay xaq mbokk yi nañu daw xaq baaxul xaq nag bokk na ca tooj rey nit ki tabaarakallaahu fekk yaa ko tooñ lekk alalu nit ki ci triande ko leb ko bañ ko fay te mënoon ko fay waxuñu ki nga xam ne dafa leb te mënul fay ndax amu ko ñooñu la sëñ Babacar daan wax ne nanu xam ñi jeng ak ñi jamono jeng ci seen kaw ki la yoreel te amul kooku boo ko muñalee sa tiyaaba yokk waaw waaye ki nga xam ne daf la ameel ba pare mën laa fay te fayu la kooku yowmal xiyaam dana metti ci moom lool ndax yowmal xiyaam xaalis amu fa kon bor boobu bu ko dee fay itam ñu ngi koy fay ci julleem di ko fay ci mbooleem jaamu yàlla yu fi doon def moo xam zikar la jataayu zikar nga toog fa ndeke li ngay zikar yëpp yaa ngi koy verser ci compte jàmbur bis bu ne nga wàccee semaine bu ne nga wàccee kaamil ndeke la nga ci doon am ci tiyaaba yëpp yaa ngi koy verser ci compte jàmbur tabarakallahu ba tax na ñiy triande nit ñi dégg nga xataa jaaykat bi nga xamante ni sax peseem du mat mu ngi sàcc ñi muy jaay loolu lépp ay xaq la tabarakallahu ki lay jaay suuf ne 150 mètres carrés la la jaay te waxul dëgg am na lum ca sàcc yooyu yëpp ay xaq la tabarakallahu sa dëkkandoo bi feebar sa njaboot gi bëri bruit yaroo leen yooyu yëpp ci xaq yi la bokk su ko defee xaq yooyu nag yawmal xiyaam dañ koy jël ci say julli waaye kenn du ko jël ci sa koor looloo tax koor am doole moo tax yàlla worloo ñépp ngir séwe leen ci safara mu worloo màgget mi ci muy saraxe ndax sarax boobu muy génnee muy 1 kilo genn wàll wala 1 kilo ceeb bis bu ne mu génnee ko ndax mënatu la woor sarax boobu mooy remplacer kooram ni ki noonu itam ki feebar ba nga xam ne feebaram mayatu ko mu woor kooku bu mu xaru bu fi nekk rek naan tabaarakallaahu déedéet waaw lislaam jox na ko ngant léegi bis bu ne rek na génne 1 kilo 500 ci dugub wala ceeb mu sarax ko miskin loolu moo di kooram yàlla nag dafa jiital joxe ci julli ak zikar ndax joxe dafa am doole yàlla wax ne qad aflaxa man tazakka wa dakara asma rabbihi fa salla qad ca dëgg-dëgg aflaxa texe na qad ca dëgg-dëgg aflaxa texe na man tazakka ci génnee azaka ci alalam moo xam azaka farata bi la wala azaka yi muurum koor bu mu ci yow mi ko génnee texe nga wa dakara asma rabbihi mu soog a indi tudd yàlla
li muy foor foor joxe moo ko gën a foor waaw jël ci sa alal joxe dimbali ci miskin wala nga dimbali ci faqir wala nga dimbali ci jirim la nga cey am ci tiyaaba doo ko am ci zikrullahi tudd yàlla wa dakara asma rabbihi fa salla julli li muy foor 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 tabarakallahu yow mi yàlla mëne gan jox la taraangay wërsëg sa julli sa joxe azaka ko gën sa zikar sa joxe azaka ko gën moo tax yàlla ne xat ca dëgg-dëgg aflaxa texe na man borom alal ji nga xam ne te zakka jël na ci alalam génne ci azaka génne ci azaka yi muurum koor saraxe ci dimbali ci doomu aadama yi moo tax nitu yàlla ba daan wax ne jaamu yàlla ci nit ñi moo ëpp doole jaamu yàlla ci yàlla ndax zikrullahi jaamu yàlla ci yàlla la julli jaamu yàlla ci yàlla la waaye nag joxe jaamu yàlla la ci nit ñi te moom la yàlla jiital moo tax as-sadaqa moo ëpp doole az-zikru moo ëpp doole as-salaa kon nag koor gi li muy rëy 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 ak fi ko yàlla teg lay tax mu tegu ci loxo yàlla mooy nga génnee azakay muurum koor azakay muurum koor nag du farata sunna la waaye sunna waajiba la sunna la boo xam ne sunna mu akkada la daanaka farata la sunna la ci kan sunna la ci mag sunna la ci ndaw bi maana sunna la ci mukallaf mais sunna la itam ci xale bi nga xamante ni tabarakallahu jotagul a majeur ndax ci wàllu joxe mag ak ndaw a ci yem moo tax mën nga nekk xale bu ndaw nekk liir donn ci sa baay alal su boobaa azakay murum koor war na ca su boobaa itam bu amee at te mat nisaab azaka daf cay daal di war et pourtant xale boobu julli waru ko aji màkka waru ko waaye azaka war na ko lu tax ndax joxe dafa foor ca yàlla ba yàlla da cee yemale ndaw ak mag da cee yemale gor ak jaam tabarakallahu kon mu ngi noonu zakatul fitri sunnatun waajiba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko farataal ci mag ak ndaw mu farataal ko itam ci jigéen tabarakallahu ni ko góor di génnee la ko jigéen di génnee ni ko gor di génnee la ko jaam di génnee wante nag ci jullit la nekk farata mais yéeféer moom du génne azaka du génne azaka yi murum koor lan lay génne azaka saa lay génne azaka saa nag buñ ko waxee mooy ñeenti tibb yooyu tibb ba sa loxo fees nga sotti muy benn nga tibbaat ba mu fees nga sotti muy ñaar nga tibbaat ba mu fees sotti muy ñett nga tibbaat ba mu fees sotti muy ñeent ci loxo bu digg doomu waaye ñu natt ko nag ci lu jege ñetti kilo waaw gis naa ñu koy def 2 kilos waaye nga def ko 3 kilos bopp bu ne moo gën a mat soo demee ba nga xamante ni mënta ñàkk nga def ko 2 kilos 500 waaw waaye li gën a mat daal mooy 3 kilos waaw su ko defee loolu ngay génnee comme azak 3 kilos mu di saa nag dañ ko natt ci ñeenti tibb yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca loxoom yu yem ya tabarakallahu bi ñu ko nattee ci peese mu nekk ñetti kilo waaw ñetti kilo am na ñu koy def 2 kilos 500 léeg-léeg sax nga gis ku ko def 2 kilos 600 waaye boo defee 3 kilos moom sikk nekkul ci ne
mat na sëkk. ba tax na azakay murum koor li ngay génnee noonu lay toll ci bopp bu ne. su ko defee nag képp koo xam ne sa dund war na la, maanaam képp koo xam ne dundam yow la war, yaa ko koy génneel. kon yow borom kër gi da nga koy génneel sa bopp, génneel ko sa jabar, ndax sa jabar yaa ko war a dundal. donte am na alal yaa ko war a génneel azakay murum koor. yaa ko war a génneel say doom yu góor bu fekkee majeuruñu. bu ñu majeuree doo leen génneel azaka. majeur mooy bu ñu amee 18 ans wala boog mandargay muskallaf feeñ ci ñoom, ci kawar yi nga xamante ni tabarakallahu bu feeñee ci ñoom ni ki kawaru naq, kawaru poxotaan, wala su fekkee ne moom ci boppam gént na, su boobaa génneel ko azaka yi murum koor wàcc na la. moom moo war a liggéey pour génnee azaka boppam. su dee jigéen la nag moom nattuñu ko ci ak kàllafam, dañ koo natt rek ci fekk duggagul ci néegu sëy. yow baay bi yaa ko war a génneel azaka yi murum koor. su fekkee bàyyi nekku fa nag càmmiñ la moo koy génneel azaka yi murum koor, ndax bu boobaa moom jigéen ji dundam càmmiñam la war. waaw, ndax looloo tax càmmiñam ëpp ko cër ci miraas. càmmiñam di jël ñaar, moom muy jël benn. la tax muy jël ñaar moom càmmiñ li, ndax itam ndaw si saa bu génnee ci sëy su ñëwee moo ko war a yenu, bu duggagul ci sëy itam moo koy yenu. waaw, kon nag gannaaw bàyyi sa càmmiñ moo lay yor. sa càmmiñ loolu bu fi bàyyi nekkul moo lay génneel azaka yi murum koor. yow jigéen ji donte am nga téeméeri at tabarakallahu te nekkuloo ci néegu sëy te mënuloo génnee azaka yi murum koor, sa càmmiñ moo la koy génneel boo amul doom ju la ko génneel, amuloo itam borom kër gu la ko génneel. waaye boo amee doom nag wala borom kër gu la koy génneel nag moo wàcc sa càmmiñ. mu ngi noonu. kon képp koo xam ne dundam war na la tabarakallahu ci jege ñaaleeg mbokk nag la waree, ci jege ñaaleeg mbokk. waaye waxuñu war na la ci ne am na ko doon laaj ne waaw sëriñu daara bi nga xam ne dafa am ay taalibe ndax moo war a génneel azakay murum koor ay taalibeem. déedéet, taalibe yi seeni baay ñoo leen war a génneel azakay murum koor. waaw, taalibe yi nga yor ci daara ji, yow sëriñ bi doo leen génneel azakay murum koor. yow sa jabar ngay génneel ak sa ñaari wayjur, yow sëriñ bi. waaw, ak say doom. waaw, ak say jigéen bu fekkee kenn sësuñ ci kenn ku dul ci yow. waaw, su boobaa ñooñu ngay génneel. amma nag taalibe yi nga yor ci kër gi nag ñoom seeni bàyyi bu ñuy génnee azaka yi murum koor ñoo leen war a génneel. mais yow waru la, ndax waroo leen a dundal. yow mën nga leen a jàngal rek, waaye dund ba nag moom seeni wayjur la war. su ko defee ñooñu ngay génneel azaka murum koor mooy ki nga xam ne yaa ko war a dundal ngiruk mbokk gu leen taqale. benn muy sa baay bi la jur, wala muy sa yaay ji la jur tabarakallahu, wala muy tabarakallahu jabar ji nga jël, wala doom yi nga xamante ni tabarakallahu ñoom la jural. ñooñu ngay génneel azaka murum koor tabarakallahu. ak jaam yi nga xamante ni itam ñu ngi ci sa suufu kilifteef nga xam ne yaa leen moom, ñooñu itam yaa leen di génneel azakay murum koor. kon ñooñu ngay génneel azakay murum koor. amma nag da ngaa nekk Italie, sa kër nga bàyyi fi sa frère mu nekk ci kër gi tabarakallahu, nekk feek njabootam, nga tane ko ci wërsëg, warul tax nga génneel ko azakay murum koor. yow kay boo ko mënee dimbali ci 20 junni yoo ko may, nga may ko te yàlla tax. moom nag ci 20 junni yooyu mën na caa dem jënd ca benn saaku ceeb, tibb ca azakay murum kooram génnee ko. waaye yow ki nga bokkal ndey ak baay waroo koo génneel azakay murum koor. bu dee ne góor la ni yow waroo koo génneel azakay murum koor, parce que dundam waru la. waaw, parce que dundam waru la. waaw, bu fekkee nag ay xale la yoo xamante ni tabarakallahu tabarakallahu yaa leen jur, ñu ngi ci kër gi, sa deret lanu, su boobaa nag ñooñu mën nga leen génneel azakay murum koor. waaye nag sa frère ak la mu jur ak jabaram
moom moo leen di génneel azakay murum koor lim lay jege jege ci mbokk doo ko génneel azakay murum koor kon kañ la nu koy génnee moom azakay murum koor azakay murum koor mën neen koo génnee su koor gi desee ñaari fan wala bu desee benn fan mënees na ko cee génnee waaw mënees na ko cee génnee bu desee ñaari fan wala bu desee benn fan mën nga koo génnee jiital ko tabaarakallaahu su ko defee nag bëgg nañu bu ñu ne tabaarakallaahu suba la ñuy wari nga fexe ba boo jullee fajar ba noppi tabaarakallaahu nga génnee ko waaw nga génnee ko balaa ngaa dem ca barabu julleekaay ba ndax su fekkente ne julli nañ ba pare nga soog koo génnee fa hiya sadaqatun min as-sadaqa su boobaa ab sarax rek lay tollool dayo te azakay murum koor moo ëpp dayo sarax waaw azakay murum koor la ca yàlla di fay moo ëpp li muy fay ci sarax waaye day fekk nga génnee ko ci waxtu wa nga ko war a génnee ñaari fan avant ñuy wari wala benn fan avant ñuy wari wala nga génnee ko avant ngay dem di julli ci waaye dañoo julli ji ba noppi nga soog koo génnee léegi dootul am dayo dootul am valeuru azakay murum koor mais valeuru sarax lay am su boobaa day mel ni ñu waroon la fay milliard ñu fay la fukki junni xam nga différence bi rëy na lool ñu ne la boo génnee azakay murum koor ci waxtu wi ñu la wax milliard leen la ciy fay waaye boo demee julli ji ba noppi génnee ko fukki junni leen lay fay mbokk yi defe naa ne ku ko xamee woon noonu da nga gaaw génnee ko ngir bañ a perte lu rëy ci yoolu yàlla boo xam ne waroon nañ la ko fay kon azakay murum koor a ngoog am na ñoo xam ne daan ñu ko génnee ci laylata 28 guddig ñaar fukkeel gaak juróom ñett ci leen daan génnee ñoom seen azakay murum koor ndax weer wi ñaar fukki fan ak juróom ñeent lay nekk wala mu nekk fanweeri fan waaw weer wi benn mu nekk ñaar fukki fan ak juróom ñeent muy 29 jours wala mu nekk 30 jours di fanweeri fan su boobaa nag soo ko génnee ci 28e guddi gi tabarakallahu dana am solo ci bu fekkee ne séentu nanu weer wi tabarakallahu gis ko ci ñaar bu fekkee war nañoo wari ci ñaar fukkeel baak juróom-ñeent muy 29e ba tabarakallahu wala sax ñu war a wari ci matal fanweer yi kon wax nañ la waxtu wi nga ko war a génne ñan nga koy jox ñi ngi koy jox mooy faqir boo xam ne dafa ñàkk waaye ñàkkam nag tabarakallahu taxu koo metti ba yegg ci miskin parce que miskin moom za matraba miskin mooy koo xam ne amul lu dul suuf waaw yatiman miskinan za matraba mooy koo xam ne amul lu dul suuf koo xam ne bu dee tëdd amul basan bu mu tëdd amul matelas bu mu tëdd ci suuf lay banku ndax suuf la am yatiman za matraba koo xam ne tey boo ko ñaanoon mënulaa may lu dul nga ne ko may ma suuf bu boobaa di dana mën a tibb ci suuf jox la waaye leneen loo ko ñaan lu dul suuf mënu la koo jox koo xam ne tey digganteem ak suuf ci tëraay basan doxu fa ndax amul basan gu mu lal xatta digganteem ak suuf sax ci dox dàll doxu fa ndax amul dàll yu mu sol kooku la ñu war a jox azaka yi muurum koor
ak faqir boo xam ne naam am na salaire waaye salaire am doyu ko balaa weer wee dee tabarakallahu mu commencé di leb ak di tuñ-tuñi ndax salaire am matu ko dara kooku itam daañu ko jox azakay muurum koor azakay muurum koor itam comme ni ko tabarakallahu risala indee daañu ko génnee ci juróom-ñeenti xeetu pepp mooy ci urzu mu di ceeb, sha'ir mu di blé, tamr mu di tàndarma ak yeneeni ak mboq, dugubu suuna, dugubu basi, dégg nga maam yooyu danañ ci génne azakay muurum koor ak yeneeni xeeti pepp yoo xam ne xëy na ci yeneeni réew lañu koy dunde mais amul fii ci Sénégal lu demee ni ki doxnu, aqit, sëlt, zabib, alas zabib sax am na fi ak burr yépp dañ ciy génnee azakay muurum koor ndax nag daañu ko génnee ci xaalis xayma ko am na ñu ko daganal ci wàllu maslaha su fekkee jamono laaj na ko wante daal li gën a wér mooy azakay muurum koor ci madhabu Malik ak ci jumhurul umma azakay muurum koor kenn du ko génnee ci xaalis génnee ko ci xaalis du sunna génnee ko ci xaalis bidaa la du sunna lii sunna mooy génnee ko ci ñam ndax azakay muurum koor tabarakallahu symbole la ci weer wi dégg nga symbole la ci bis bi mu doon ñam comme ni deret nekkee symbole ci tabaski ndax nit ki am na droit tabaski leneen lu dul rey gàtt kon bu fekkee amuloo droit tabaski leneen lu dul rey gàtt amuloo droit joxe azakay muurum koor lu dul pepp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i saxaabaam xaalis amoon nanu ko waaye kenn mosu cee génnee xaalis azakay muurum koor man xaw ma lu tax ñii sant nit ñi pour ñu génnee azakay muurum koor ci xaalis ñoom ñoo wax ne ñoom ñooy ahlu sunna wal jamaa sunna rek la ñuy dund loo wax ñu ne la bidaa te ñoom xam nañ ne azakay muurum koor yonent bi mosu ko génnee tabarakallahu ci xaalis saxaaba yi mosuñu koo génnee ci xaalis kon nag su fekkee ne am nañu ñëw ci jamono naan Omar ibn Abdul Aziz def na ko diw def na ko ñooñu duñu suñu référence ci diine yonent bi la yàlla wax ne in tutiuhu tahtadu kon ngeen xam ne azakay muurum koor boo ko xaymaa ci xaalis génnee ko ëllëg yawmal xiyaam mën nga am problème ndax ñaari sarax ñooy cosaan ci diine mu di tuur deret ak génne pepp loolu nag mu nga xewe woon ca ñaari doomu maam aadama ya mu di qaabil ak haabil ba ñu bëggee génnee sarax tàggu seen baay laaj yàlla daf ne kii na génnee xar rendi ko tegal ma ko ci kaw montagne bi kële comme baykat la na génnee dugub tegal ma ko ci kaw montagne bi ñaari sarax yooyu leen njëkk a sarax yàlla bii représenté tabaski muy tuur deret di saraxu qaabil di saraxu haabil ndax moom sàmmkat la woon dugub ji mu di pepp mi di saraxu qaabil ndax baykat la woon kon nag cosaan loola la ñuy bañ mu réer tabarakallahu te ku ne xam na ne ñam wi la ak ndawal gi ba léegi lii tax doomu aadama mën a am kattan jaamu boroomam mën a am kattanu mën a doxi soxlaam mooy bu xëyee ñu taajal ko añ mu di ndawal mu di ñam wi ak ndawal li mu di korite gi ak tabaski gi tabarakallahu wala ñu taajal ko reer mu di ñam wi ak ndawal gi kon nag tabarakallahu te wara yi ngeen ci di gis yëpp ay wax la yoo xam ne tegewul fenn
lii sunna mooy génnee ko ci pepp. ndax nag waa ji su ma ko joxee xaalis bi yooyu yëpp ay wax la yu tegewul fenn. kon nag ñu ngi leen di dénk suñu bopp ñu tënku ci sunna def ko na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon ndax loolu mooy li gën a wér. aqulu qawli hada wa astaghfirullah li wa lakum wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.